Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek maître Moussa Diop mi nga xamante ne rek ba nëga ni réagiragul ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko doon na ko amal nag niki démb ci édition bi di Tribune numéro 4218 bu Le Quotidien dafa daal di rek publié woon ab article boo xamante ne rek kii réaction maître Moussa Diop mu ngi ca woon moom mi nekkoon ancien directeur général bu société bi ñu dippee transport Dakar Dem Dikk moom nag da doon wax rek ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji ab ministre la journal bi nag daal dinay dëggal que ne nag article bi nga xamante ne rek réagiroon na ca dañ ca titre woon doonul lenn rek lu dul ma ngay sàkku ci sénégalais yi nag bu ñu topp kii di Ousmane Sonko yëf yi ma nga date woon rek ci atum 2023 parce que nag dafa daal di gis ne rek yëf yi daal erreur technique boo xamante ne rek ci volonté boppam la moom maître Moussa Diop nag ba nëga ni rek waxul lenn loo xamante ne rek daal dina koy xamle ci chef de gouvernement bi depuis ñu yëg ci kaw pouvoir bi ba léegi rek moom mi ngi maye patt ak organisé waxul lan lu jëm nag ci kii di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye bu ñu sukkandikoo rek ci Le Quotidien Tribune mi nga xamante ne rek daal jéggalu na ki nga xamante ne moom mooy maître Moussa Diop ak ay njabootam ak ay jegeñaaleem ne daal maître moom kenn du ko fenal Tribune da ngeen mën fen rek di kat yi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci ab vidéo boo xamante ne rek mi ngi circulé nag ñu ci gis nag ab xale bu góor boo xamante ne rek ñu ngi koy xoqatal jamono ji ñuy wax nag ñaari chinois ak benn sénégalais ñu ngi leen placé garde à vue ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali parc automobile bu résidence nag lu toll ci ñaar fukki woto rek la ñu jot a récupéré jamono ji ñuy wax te ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo leen garde di état ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo leen récupéré nekk nag ay garde bu état major bu légion ouest bu ñu sukkandikoo rek ci journal bi di Libération généraux yeeg anciens ministres yi ak députés yi ak anciens yi nga xamante ne rek ñoom ñoo chargé woon lépp luy mission ak anciens conseillers de la présidence ñoom ñëpp rek jamono ji ñu nekk ci biir réew mekk ci bitim réew ba ci sëriñ si nag ñu yore woon nag ay oto rek gis nañ rek ñu ngi koy commencé di delloo si ndànk-ndànk jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw